sëñ Tuba nan ko wax te dee yàlla la. bul waxati loolu yàlla kenn la. ma ni gaay dañ lay croix. waaw sëñ Tuba. ko nga ne mooy yàlla ko ay tubaab téye woon nga nekk seen loxo mënoo bouger mënoo teg pas mënoo dem fa la neex amoo liberté yàlla boobu da koy xañ liberté yàlla bu tubaab yi jëng résidence surveillée pendant 30 ans yàlla bu ñuy def résidence surveillée ana booba yàlla bu ñuy def résidence surveillée ne ko toogal fii jox ko ay limite ne ko bul bouger fii bul passer fii bul jàll fii seen sëriñ da doon lañ ko defoon yàlla bu ñuy convoqué muy wuyu yàlla kay mooy convoqué ñu koy wuyu waaye yàlla bu ñuy convoqué Sëñ Tuubaa di ko convoqué gouverneur ba sa Ndar moo ko convoqué bu dem wuyu ji ane kooku mooy yàlla bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin nabina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokk yi ginnaaw ñu sante yàlla borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam vidéo bi nekk suñu kanam benn kàccoor wala Pape Sidi Fall moo ci invité ñaari kàccoor ci màggal gi ñu toog di fasal seeni kéefër jël Sëriñ Tuuba di ko yàllal moo lay won monte bu jégg dayoo bi nga xam ne ak bokkaale bu jégg dayoo bi nga xam ne tasaaroo na suñu réew télé yi di ko promouvoir nit ñu bon ñi di ko promouvoir nga taxaw ci télé officielle nga taxaw ne diw mooy yàlla dara du la ci fekk bal foqul dara du la ci fekk ñaari mbokk jullit wala ñett mbokk jullit kenn ki ne diw kat du yonente diw muy woote woo yonente du yonente te loolu du dëgg te loolu muy dëgg te loolu di aaya alquran te loolu di lu ñu war a wax ka woote woo yonente nga weddi ko xamal ko di fenkat ga ndax yonente salaa sallam moo leen tuddee fenkat mu dina am ci ñëw sama ginnaaw salaasuuna kadaabuun fanweer ci ay fenkat ku nekk di woote woo ni ab yonente la yonente bi yàlla borom subhaanahu wa taala bu ne fa man yakfur bi taaxuut wa yu'min billah képp ku weddi taaxuut mooy kuy woote ci taaxuut ku mel ni kuy woote yonente yàlla mu ne nañ ko weddi am ko woote woo yonente biir Sénégal benn mbokk taxaw weddi ko ba mu ko weddee yeneen ñaari mbokk jël ko dugal ko seeni groupe ñu jàppale tëj rap ne parce que ay malfaiteurs lañ kii toog télé officielle direct wax ko ci WhatsApp wax ko fedd direct télé te diw mooy yàlla kooku ñibbi dellu këram kenn yëgalu ko sa yaram mu ne bu ñu àggee ci dëkk boobu comme dëkk boobu lu ñuy dund si ay coono ak métit c'est normal bu la yaakaar ne benn politicien mooy ñëw changé ko yéen a ngi nax seen bopp yéen a ngi juum yàlla moo leen di mbugal yàlla moo leen di nattu ci wax yu bon yi ak jëf yu bon yi ak bokkaal yu rëy yi nee na Sëriñ Tuubaa mooy yàlla nañ dem xool suratul ixlaas na yàlla melalee boppam qul huwa allahu ahad yàlla kenn la ci melokaanam kenn la ci jëfam kenn la ci turam ak i melokaanam kenn la sàkk asamaan ak suuf Sëñ Tuubaa ndax mës na sàkk yoo ndax mës na sàkk weñ ndax mës na sàkk melentaan puso sax Sëñ Tuubaa mënu ko defar qul wallahu ahad yàlla kenn la ci lépp ci jëfam ci jaamu bu ñu koy jaamu ci ay turam ak i melokaanam allahu samad mu bëri ay tafsir as-samad ñu ne mooy koo xam ni moom la ñuy dellu ci mboolee bi aajo yi moo koy faj ndax Sëriñ Tuubaa mënoon a faj mboolee bi aajo yi au contraire Sëriñ Tuubaa dëkk ba mu nekk 25e pays bu gën a pauvre fa la tëdd au contraire Sëriñ Tuubaa ci ay loxo la nekkoon ay tubaab yu ko jeng téye ko lottal ko sonal ko mbugal ko ko nga ne mooy yàlla
ku ay tubaab téye woon nga nekk seen loxo munoo bouger munoo teg pas munoo dem fa la neex amoo liberté yàlla boobu da koy xañ liberté yàlla bu tubaab yi jéng résidence surveillée pendant 30 ans yàlla bu ñuy def résidence surveillée ana booba yàlla bu ñuy def résidence surveillée da ko toogal fii jox ko ay limite ne ko bul bouger fii bul passer fii bul jàll fii seen sëriñ da doon lañ ko defoon yàlla bu ñuy convoqué muy wuyu yàlla kay mooy convoqué ñu koy wuyu waaye yàlla bu ñuy convoqué Sëñ Tuubaa di ko convoqué gouverneur ba sa Ndar moo ko convoqué bu dem wuyu ji nga ne kooku mooy yàlla mooy as-samad as-samad bokk na ci firi mooy koo xam ne du lekk du naan Sëñ Tuubaa daana lekk wala daana naan waaw daana lekk daana naan ñu ne as-samad mooy koo xam ne dara du dugg ci moom dara du génn ci moom Sëñ Tuubaa am na lu daan dugg ci biiram wala déet am na lu daan génn ci moom wala déet waaw yàlla mooy lam yalit yàlla mooy jurul kenn Sëñ Tuubaa juróon na wala jurul jur na kay lu bari sax lu jéggi dayoo la jur parce que doomam yu ëpp ñu fanweer ci li ma dégg wala sax juróom fukk ci li ma dégg ana yàlla buy jur yàlla lam yalit te kuy jur xam nañ ci yan étape ngay jaar ba mun a jur kuy jur xam nañ yan étape ngeen jaar ba mun a jur da ngay tekki tubéy waaw bu leen xaar ci ñun wax ji neex comme que yéen am ngeen fit maanaam amoo leen loo leen di rus taxaw jël cëru yàlla jox ko keneen non bu leen xaar ci ñun tamit suñu wax rafet faa ñu xamal leen ki ngeen di def yàlla nag nit la ko doyadi la booy jur doom am na fooy jaar am na étape fooy jaar am na ndox buy génn ci yow bu génnee ci yow da nga daan yàcc yaccaaral fa la jaar yàlla nag la mu yalit jurul kenn wala mu yuwulat kenn juru ko moom yàlla waaw kenn juru ko Sëriñ Tuubaa dañ ko jur wala baña papa mooy Maam Mor Anta Sali yaayam mooy Maam Jaara Buso dañ ko jur ngénte ko jox ko tur ana yàlla bu ñuy jur ana yàlla bu ñuy ngénte ana yàlla bu ñuy jox tur ana yàlla bu ñuy jugal daara ne ko jàngal alquran ana yàlla buy gàddu téere di jàngi Sëñ Tuubaa fa la jaar de Sëñ Tuubaa daa war ay soxna dafa jur te yàlla jurul bañ nañ ba nee nañ amoon na ci fanweer ak ñett bañ nañ ba nee nañ amoon na ci fanweer ak ñett te tamit dafa mel ni loolu junj na ko ci xaanimatu munaajaati wa shahida allahu bi bay'ati 33 yàlla seede na jaante bu mu jaante man fanweer ak ñett yi kii ngeen ne mooy yàlla lu ci gën a doy waar sama vidéo bi xaar leen su ma ko defee am ñu ma tontu ci ñoom waaye duñu mës a tontu waa ji ne Sëñ Tuubaa yàlla la sama vidéo bi su ma ko defee xaar leen ñu ma tontu ban ci li ma wax nii waaye duñu tontu waa ji ne Sëñ Tuubaa mooy yàlla ba loolu dëkk boobu c'est normal yàlla toroxal leen c'est normal yàlla teg leen xiif mar yàlla walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla ñu la kenn amul kenn ku mu ñural Sëriñ Tuubaa léeg-léeg ñu ne la Sëriñ Saaliw lay ñural Sëriñ Tuubaa léeg-léeg ñu ne la Sëriñ Saaliw lay ñural léeg-léeg ñu ne la xaw ma kii lay ñural yàggul dara sax léeg-léeg bu sëriñ bi xalif mi nekk fii su muuroo sax ñu ne sëriñ bi lay ñural yàlla kan lay ñural koo mun a xoolee yàlla yow koo mun a kii ne day kii dafa ñural yàlla comme seen sëriñ ku doyadi la seen sëriñ nitu kese la nit ku suufe ku doyadi sax ku doyadee doyadi waaw ndax dañ ko jàppoon résidence dañ ko téye woon ay jaam ñoo ko téye woon ana yàlla bu ay jaamam di téye ana yàlla bu ay jaamam di jeng ana yàlla bu ay jaamam di xaj liberté ana yàlla bu ay jaamam di diri ana yàlla bu ay jaamam di def résidence surveillée ana man yàlla da ngeen a réew xaw ma da ngeen a dof xaw ma da ngeen a xamadi ñii nag ay yëfar lañ wax ji ak ña ca ànd ñëpp ay yëfar lañ yàlla ne wa man yaqul minhum inni ilahun min duni kadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi zalimin ku wax ni am na beneen yàlla bokkut ak yàlla kooku jahannama la jëm te loolu mooy payooru yéefar yi yàlla yàlla musal yàlla yàlla jubal. ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.